am na ci ñenat ñoo xam ne wóoloo nañ leen di kenn du leen rékki nga ne ko Maodo mu ne ajal waaw waaw ñoom kay yanaal danañ am mi ne askar ci sikkar al aaliyaati yi di way kawe doona ma inkaar yi ci dul weddi maa loo xam ne la mel amu ko akaabil axtaab ponkal axtaab yi al aarifiina ñi di way xam yàlla al kummali ñi di way mat al ahbaab yi ñi di soppe da nga am ci weddi wadifa loo xam ñoom duñ ko ca am ci li gën a gàtt sama men waqus dagleef na leen mahabatan safiya képp kuy wedde ko wadifa jeg nañ la nga am cofeelug Cheikh Ahmad Tijaan ak cofeelug Muhammad ala nabi shafi al bariya te kat bés bu ne nga ziyaara Muhammad waaw ku laazima nga wadifa bés bu ne nga ziyaara Muhammad ma dema sama maam nee na fadlu ziyaratu nabiyi lhaadi yaxwalahu fi kulli yawmin badi wa man tala jawharata alkamali ramzu yabin wa qaala ba'du taali haadi ilayka ya rasul allahi minni hadiyatu lafi fi lwahi kaana kaman zaara nabiyullah walanbiya wa zaaru sillah wa zaara lawliyaa wal axtaaba wa saaru kummali wal ahdaab si taaj Malik nee na képp ku jàng jawtu kamal fukki yoon ak ñaar ba nga ko jàngee ba noppi nga ni ko lii sama hadiya la tukkee ci man jëm ci Muhammad ku ko manti wax def ko mel nga ni ko ku ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel nga ni ko ziyaara yonent yëpp mel nga ko ziyaara ñu yàlla yónni ñëpp mel nga ko ziyaara wëlu yëpp mel nga ni ko ziyaara laqtaab yëpp mel nga ni ko ziyaara mboolem kumala laxdaam ku ko jàpp ba def lii rek wala nga jàng fukki per jawtu kamal ak ñaar ak foo ko jàngee daf ko hëddee ci Muhammad mel nga ni ziyaara nga ko lu tax nag tariqa bi ci sunna lañ ko sos ci alquran lañ ko sos ak sunna loolu moo tax xam nga ciment boo xam ni ak ndox mook doj yoo xam ni dañ fab ciment bi muy alquran nga fab ndox mi muy sunna xaqatu Muhammad ya di béton bi boobu fondement du dajji ko te moo doon inna alxaqiqata almuhammadiya manshau di tariqati alfadi xaqatu Muhammadiya waxuma laxmadiya xaqatu Muhammadiya xaqatu laxmadiya téeméer dex la dox na seen diggante naatiqiha wa saamitiha wa muharrikaha moo tax Cheikh Ahmad day nekk barzaq barzaqul baraziq diggante xaqatu Muhammad yi xaqul ahmad sama waa ji ne ci dëng dëngaaral fab fii di def fii fab fee di def fee xamaam nee na gan jaa jege ñu yoon yi yàlla gan jaa jege ñu yoon yi ci yàlla mooy tariqa Cheikh Ahmad Tijaan nga ne ko Maodo lu tax nga ni tariqa Cheikh Ahmad Tijaan moo gën a jegeñ tariqa yëpp ci yàlla mu ne waa ndax li ënnahu naka tariqa Cheikh Ahmad Tijaan aussi sa fon na mi nga def na ko bil quran ci alquran wa sunnati rasul ak sus Muhammad yaa ixwaani man saa ko soob na mu nag fal yooyu mën na gëm li ma wax wa man saa kafar waaye yaa way xaman bi koy xar waaye ku weddi na wanaa sa toskara dagal axira waaw ana fondement diine ak alquran du astaghfirullah téeméeri yoon sar fatiha téeméeri yoon laa ilaaha illallaah téeméeri yoon ah sama maam nag ni ala kassiru ذكر الفريدة ترحم فتكسيرها فيه مفاز ومغنم بتكسيرها حوز المطالب كلها من الدين والدنيا رضا الله أكرم على مرة منها من النار فدية موت على الإسلام في ذاك يرسم حاج ما نينا bari leen sikka saat fatiha ndax kat bari sikkar ga te xëye ngi ca mànga nga ca te bari sikka saat fatiha boo bëgg am sax li nga bëgg yépp nga am ko dee ko baril ci adduna ak alaxira alaa waaye maratun aw yoon min ha ci saat fatiha fiitu njot la benaari ci safara wa mawtun ak dee ala lislaami kuy sikka saat fatiha ci lislaam ngay dee téeméer astaghfirullah moo fi nekkoon moo doon wadifa wi
téeméer saat fatiha ñaari téeméeri laa ilaha illallah bi jëfara walee ñëw nag te jëfara garaaw wax ma lu tax mu garaaw waay sallallahu alayhi wa sallam nee na yanañ ko yàlla fayal i'lam anna hadihi salatu almusammaatu biyatu kamal min imlaai rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li cheikhina qutb rabbani mawla abul abbas ahmad tijani wa dakara laha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xawaasun minha an almarata alwaxidata taadilu tasbix alalam thalatha marati cheikh nee na jawtul kamal salaatu la boo xam ni sallallahu alayhi wa sallam moo ko fite cheikh jox ko ko te nee na yenn yoonu jawtul kamal ni ngi yemoog mbindee fi ci adduna bi yëpp di sàbbaa yàlla ñetti yoonam nga gane ko ci benn jawtul kamal moo tax bi mu bëggee poosé wu si biñ ko bëggee indi nag fekk booba téeméer astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ak téeméeri saat fatiha ak ñaari téeméer laa ilaaha illallaah ñu xam ne bu jëwër ñëwee tam bëgg caa daj rumpati ci ah li ëpp day garaaw ñu ne kon nag léegi nii la ñuy def cheikh ni tip juróom-ñaar fukk astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum bi na kon téeméer mu wàññi juróom-ñaar fukk ya mu des lan saati fatiha bi nekkoon téeméer mu wàññi juróom fukk ba laay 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 bi nekkoon ñaar téeméer wàññi benn téeméer ba mu soog a ni jawharatul kamal ma soog a poosé aussi moo tax mu ni wa hadihi l kayfiyatu l asliya kii boon cosaan bu jëkk ba comme diis na garaaw nag wax ko fan waaye fa lef ko nag bi taalikal kayfiya kon ci gàttal ak foofu jawhara boobule foo ko jànge ba àgg juróom-ñaari per sallallahu alayhi wa sallam dana teew ak xulafa al arbaa am na ku kontar wax ni waaw lu tax ñu ni jawharatul kamal fuñ ko wasifa ba àgg ci juróom-ñaari per sallallahu alayhi wa sallam dina ñëw ànd ak xulafa al arbaa te sallallahu alayhi wa sallam di kenn te jàkk yi bari naag fu ñu wasifa na kenn ma ne fu ñu wasifa juróom-ñaari per mu ne dañar te kenn ak ni jàkk yi bari fu ñu wasifa ñu ni weer da ngeen a xamul weer bu fekkee ñaata koy gis du ñëpp du benn weer rek la dëkk bu nekk ko koy gis weer woowee nag ci ñeenti xaaji leer yi Muhammad lañ ko binde comme bu dee am barke ci barke kuñ ko binde loolu kooka nag may leen seen caaxaan waay